mbokk yi nii nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné chaîne benn vidéo bañ ne nelaw ki nga xamante ni nag mooy Omaro gannaaw mariage am bi mi ngi joxe xalaatam nag ci lan mu gisee li nga xamante ni mooy mariage lu jëm ci avantage yi waaye aussi inconvénients yi bàyyi leen gën seetaan vidéo bi. barke yàlla takk bi dañ ci belli. mais loolu ma ñëpp wax. mais man dama jeex nag takk jabar nag dafa mel ni dafa ànd ak leer. dafa ànd ak leer ànd ak barke lu yéeme la. lii moom ndawtalu yàlla dëgg la. léegi bi may seet ci pale bi moo leen ma doon wax. lumière. waa lumière. dafa kontaan ma ngay jooy. mais lumière loo jooy. oh. baa jooy nag suba léegi yaa ngi jooy. lumière baa jooy suba léegi yaa ngi jooy. lu xew bul jooy. dafa kontaan. ndeysaan ndeysaan. lumière suba léegi mi ngi jooy. daf la bëgg. lim gën a bëgg ci àddunaam. rêve am. rêve spécial. bi gën ci dundam. da ko yàlla defal tey. muy nga takk ko. muy Omaro takk ko ak sama bakkan. te dina la sëyal xam nga loolu. non ba sëyal loolu te su ma ko xamoon du ma ko takk. su ma xamoon ne dina ma sëyal du ma ko takk. moom da lay sëyal normal. sëy normal sëy boobu kongu wax naa ko dem ci Pape Cheikh Diallo bi. ne leen nga Omaro di doyee soxna ba doon soxna ba di doyee Omaro. dama ne da koy sëy normal. kuy xaar mu tas. Barsak nga koy sëy de waaye du fii. incha allah kii day sëy de. day sëy de kii lim daj ci sëy kii di jooy nii. bii kii lim daj ba ma takk ko. ñëpp naan diw mu ne yow la bëgg. barke Serigne Bamba dana sëy. baal jooy bi nag sama. Oumar nag kaay may gël xam nga dara. baal jooy bi waaw. barke Alaaji Malick sëy bi boo ko sëyul dinaa la dóor ba nga dee. barke Serigne Touba dama koy sëy. yow dinaa dajeeg yow ci mbedd yi sax naan la allo Bator. kenn mënu ma ko tere. Omaro ngi nii paas wuyul am téléphone bi. kenn mënu ma ko tere sëy sama xarit bi. moom day sama xarit bi. moom day jooy ba tey pareegul. ay ay waay consolé ko yónnee ko ay moo yu du Omar. waaw di yónnee ñetti phrase ay yooyu noonu dama lay digal. man yurnu naa ñu pes ma. maa lumière. maa lumière. loo ko bind. maa lumière. waaw waaw. dara la sa xel yow laa nopp. waaw waaw. dara la sa xel yow laa nopp. Omar neex. te dinaa ko sëy. da nga koy sëy. waaw. sëy bii. waaw da nga koy sëy. dinaa ko sëy te di nga ko sëy mais Omar sëy nga. merci beaucoup mon ami président moom ko jox. très bien. président moom ko jox bi laa def ci ngoon bi moo def ci bëccëg bi. gis naa lépp. waaw bi laa def ci dërëm rëccu ma ci dërëm. waaw waaw. da nga ko mérité nag. yow man maa tax nga jóge France ñëw ci xew bi. yow sa séjour jeexul sa contrat jeexul bigi maa la indi maa la audio damay delluwaat semaine prochaine incha allah. maa la audio ne la mënoo toog ñëwal. ndigal li jib na. ndigal li jib na bàyyi loo jàppoon te ñëw ñu gëm. damay ñëw yal na yàlla sàmm sama xarit. yàlla da lay gën a sàmm. yaa baax fi ma sama xarit bi sëñ Fall. waaye Fall waaw. moo ma dar tey. yaa dar sa baay nii mooy sama chef protocole. très bien. waa ana kii xale ba sama xarit bi. kenn la xale su ndaw si. kenn la ci. sa doom ji. Seydina ñibbi na. ah dem na ñibbi na mi ngi France waaw. yàlla baax na. dinaa ko seeti. mi ngi France incha allah. dinaa ko seeti. kontaan naa mon ami. mi ngi nii de Omar a ngi nii de léegi ñu àgg. toog leen. waaw waaw. dañuy dugg si. waaw. célibataire yi. ñu ngi leen di dénk Kokobati. Kokobati. karité gi kay moom. fi mu ne célibataire bu la romb ci digg seddaay bi li ngay jàpp mooy Sococim lay liggéey. kon toroxal nit ci àddina baaxul nit doo ko gis rek mu sol yére yu oyof nga toroxal ko nit doo ko gis rek mu sol naka sudul noonu nga toroxal ka nit soo ko gisee woo ko wax ak moom nànk-nànk ndax mu leer la ni kii yow bu toogee ak yow rek da ngay gis si yaramam sa yaram loo xam ne da ngay xam ne kii nga toog nitu yàlla la moo tax kenn bu mu gis nit nga toroxal ko rawatina ku soli sagar sol dàll foo gis ku soli sagar sol dàll su ñëwee waxtaan ak moom yëgate li nga jox ko may ko ndox mu naan soo ko mënee jox mu lekk àddina bul gis nit mukk ma toroxal ko man ne duma toroxal nit xanaa nga jëm si ci man yor paaka dinaa daw mais man duma toroxal doomu aadama parce que sama gént googu daf maa yee parce que li nga géntoon même chose nga toog benn bés àjjuma si sa porte vitre nit ñëw taxaw di wax ak yow te xamoo kii fu mu jugee kon donc te imagine toi loolu dama ko sant yàlla te boobu ba mu amee ba léegi sama pochette bi mosuma ko ubbi fekk ci mu nii non non man sama pochette lu ma banque beneen compte bi dañ koo tëj ba maar bi ah man daa xanaa nga jub si ma yor paaka dinaa arrière wala ma jël pause mais pour nit man jëm si ci man di wax ak man ma koy toroxal non non loolu nit bu mu ko def mu ko ci àddina bu la àddina jaral ba nga def ko ndax àddina xamoo wàlliwu la xamoo nit ku am xam-xam la xamoo lan la man moom duma toroxal kenn wax dëgg yàlla parce que man yàlla dafa def ni lu ma def loo xam ne sax yàlla bëgg ko sax yàlla da koy jël teggi ko teg fële kon nag duma toroxal nit duma def lu ñaaw duma wax nit lu ñaaw te noonu laa pànkee te bari histoire nag mais mag nit du ko gaaw a gis
nit du ko gaaw a xam man boo ma cofee rek damay wat moo tax nit bul toroxal nit bul gis nit ba toroxal ko bul gis nit ba wax ko loo xamante ni da koy déstabiliser àddina amul solo parce que léeg-léeg gis ko xam dafa sol ay sagar sol daal ñëw ci yow nga toroxal ko fekk wàlliwu la te wàlli moom ñaanam du yenn ñaanam du fanaan ñaanam du yenn ñaanam du fanaan barke Serigne Touba. muy niitu ni mel ni ku mu yor génne ma jàkkatu fataaya bi génne ko. jàkkatu fataaya boo xam ne daa toog a jàpp yow. génne mu guddi la ci suuf. daanaka ba jinne ngay wut bës noonu ak importance. jàkkatu fataaya bi de noonu la fiyeree ci fataaya bi. seen yabaate boobu garder leen ko pour yéen bu mu fi yegg. mais génneel ma jàkkatu fataaya bi daa amul tur. xanaa yow kon nu ma la war a tuddee kii wër di laaj. xibaar xeeb boo ma xeeb rek keroog laa la gën a xeeb. keroog laa la gën a xeeb ba nga toogee rek ñu naan la ndeykan léegi ak a yor xaalis nga jaay sa ngor jël sa appel di ma karkari woo ma 159 appel ñu la ko fa xam nañu yoruma waaye xam nañu yow loolu la mën a jënd da nga ñàkkee sa ngor li nga bëgg a dégg doo ko dégg mooy ko tudd sa tur bu ma ko tudd parce que nawlawu ma àllalal foo xam jëm man ku ma àndaloon daaw moom laay àndal ren xooluma ko am xooluma ko ñàkk man sama nit sax du ma bëggee bàyyi ma fekk la fa nga dëkk nga defee ne danga maa ragal ma lay raamal nii pour rek sàmm sama diggante ak yow ndax bëgg sama nit xanaa du kon maa gore man dama ngaa bal benn jeeg sax waaye noonu laa mënee sàmm sama relation ak sama nit noonu laa bëggee sama nit mais yow ci àdduna yow doo tax ma manqué kenn man maa dem ba xam ne man sax man dama manqué samay mbokk ku nekk di ma woo ku ne di ma woo yow munoo bàyyi kii nga xam ne foo ko fekk ci live mu toroxal man ndaw nga ci toroxal ma di toroxal koo xam ne bu live bi fayee moom ngay woo naan ko men dangaa ñàkk a xam àdduna rek waaye dañ lay xamal luy àdduna tu finiras très mal soo changé